mbër mu toll ni Sëñ Tuubaa ku ko yenn ku ne yàlla teggil la lu bëri loo mën a jotandoo nee na teggiwuma dindi ak woor ci man yàlla moo ne ma Ibra Fall teggil naa la ko yàq ko am ponkal mu toll ni Cheikh Fall na fees del ak yàlla nen dama topp tànk yàlla ba mu duggal Sëñ Tuubaa kooku du jaayil gaa yi seen julli gii ñuy def ci jàkke yi mooy seen problème de ku ne di guddalub sikkim te ñu ko fii guddal ñëpp ak cëkkal tubéy seen i baay danoo dawoot Cheikh Ibra du koy màbbal diine kon jullit la avant tout ñaareel bi Serigne Touba mënu fi ñëw di yeesalaat diine jiital Cheikh Ibra Fall mu ànd ak ñuy màbbal diine alxuraan lu ca mën a nekk ci digal rek Cheikh Ibra Fall jëfe na ko lu ca mën a nekk ci tere rek Cheikh Ibra mus cee nekk kon ku ca nekk yaa ca nekk sa bopp alxuraan nag moo ne innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min ash-shaytaan fajtanibuhu la'allakum tuflihun sàngara yamba bi ñuy fóon ak bi ñuy tux ak bi ñuy yéey ak yëpp ci yam rijsun min amali kon koo ci gis mu man di nekk ci àll bi bu fekkee ni sëriñam moo ko jox ndigal sëriñ boobu sulaar la waaye bokkul ci Cheikh Fall sàngara bokkul ci Baye Fall Baye Fall du naan sàngara koo ci gis mu laaj addi Sëriñ Tuubaa toog ci bopp koñ dem jëndee ko paquetu yambaawam su ko doxee wëyu la bu fekkee sëriñam dagalal na ko sëriñ ba wëyu la je prends des engagements waxuma la ay tappale l'islam laa la wax te Cheikh Ibra Fall mooy